asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi leen di nuyu di leen ziar góor ak jigéen mag ak ndaw di kontaan si daje ak yéen bët bu set comme niñ koy defee di séddoo ak yéen xam-xam incha allah di ñaan yàlla rek bépp xam-xam boo xam ne rek ñu ngi koy joxe fii képp ku ko def nga mën see gis njëriñ yàlla mooy matal yàlla may mottali yàlla may dogal yal na ànd ak dogalu yàlla ba lépp lu ngeen fi yaakaar bu tax ngeen topp ñu di def suñu secret yi yàlla ngeen si gis ndam incha allahu rabbi si zaahir ak si baatin incha allah comme ni leen koy faral di waxee rek toujours dama leen doon wax ne leen kaaraange moo jiitu si lépp lu ngeen mën ci gis kaaraange ndaxte yenn saa yi da ngeen ni bàyyi xel trop ay affaire diggante ay affaire amoo rek yu demee noonu te loolu dëgg la nag si mbir mi la bokk waaye itam kaaraange bu beekaay mooy lépp te nit ki dañ naan balaa nga naan da nga fay ne soo nekkee si diggante te amu kaaraange lu koy yàq dafay yomb kon nag loolu yëpp da ngeen ko war a bàyyi xel kaaraange soo ko amee imagineel tey nga am kaaraange nit jug bëgg yàq tey sa diggante yàq nga nekkal du yomb wala tey nga nekk say si liggéey nit ñëw bëgg la koo yàqal du yomb parce que defal nga sa bopp defal nga sa yaram loolu du mën a yomb wala mu mën a antu ndaxte lu ñu naan mystiquement blindé sa yaram blindé nga ko ba nga xam ne du lu ñëw rek taq si rek daaneel la kon bàyyi leen xel loolu bu baax a baax ak lu mën ci doon kër dañ koy aar yaram dañ koy aar diggante dañ koy aar oto dañ koy aar place dañ koy aar lépp dañ koy aar ak lu waay mën a nekk da koy aar bi moom dafay nekk loo xam ne quotidien lay doon bët bu set wax ne la sax nga jàng ay musluwaay yoo xam ne rek muslu sa bopp ndax journée bi yëpp mu mën laa dimbale ñi nga xam ne ñu ngi lay móolu ñi ngi lay catu ñi ngi lay lam ñi ngi lay teg bët dégg nga yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne nit ki war na ko bàyyi xel moo tax tey ma indi leen mbir mi nga xam ne mbir mu yéemale si wàllu kaaraange ma leen di ñaan ngeen fexe ba def ko incha allah bu ngeen ko defee di ngeen si gis ay tawféex di ngeen sentir na yéen ñi am ngeen kaaraange incha allah muy li ngeen gis nii mooy da ngay bind kun bisimillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman nga bind li nga gis nii maanaam juróom la nga xam ne dañoo ubbi seen saad yi muy secret bu yéeme laa leen wax nii secret bu yéeme xam nga soo ko bindee mi ngi am juróomi saat léegi saat bu nekk dañ ko ubbi léegi premier saat bi yaa ngi gis ñu ngi si bind suratul qadri mooy inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraaka ma laylatul qadri xayrun ma fi shahrin tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri nga tëj nga demaat si beneen bi si deuxième bi nga bind suratul fatiha yaa ngi dégg waaw mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amin nga tëj nga ñëw si troisième bi moom bu ubbee saat bi da ngay bind suratul quraysh comme ni ngeen ko gisee mooy ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falya'budu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf nga tëj nga ñëw si quatrième bi nga bind suratul falaq qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri naffaasaati fil 'uqad wa min sharri haasidin izaa hasad nga tëj nga ñëw si cinquième bi soo ko ubbee nga ubbi saat bi nga bind suratul naas muy qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharri waswaasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduurin naas mina jinnati wan naas soo paree nga teg si xawaatim boobu nekk xawaatim Suleymaan soo paree nga tëjoo ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman voilà tey loolu laa leen indiloon kon maa ngi yem fii di leen jox dig daje bu suba jaam incha allah waaye maa ngi fàtte lii soo paree da nga koy def si saafara nga naan ko benn yoon incha allah kon maa ngi yem fii maa leen jox dig daje bu suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.